aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëriñ Bàcc ñu ngi lay nuyuwaat la siyaare bu baax baax di la ndokkeel di nuyu kilifa gii di wax ci audio bi di sëriñ Lamine Sall di ko ndokkeel tamit di ko santaat bu baax a baax ci teewaay bi mu teewoon ci nadwa almiya bi ñu doon def fii ci kër gi comme niñ koy sant di sant mboolem ñu fa teewoon ñëpp rek min jadid waaye sëriñ Lamine ñu xamal ko ne ko tooñoo kenn tey la nga doon wax nit ñi xamoon nañ ko comme ni nga ko waxee li tax tooñoo kenn mooy yow waxoo leen loo xam te ni tax na kenn di wax wala dara xanaa xëy na iskaal bi amoon ci sa biir wax rek li nga waxoon ni ci la banul faxli wax ni borom sëy bi amul baay amul doom nga xam ne dafa indaale doom ci kër di ko nàmpal kële amul doom borom kër gi am doom loolu rek xam naa loolu sab xoli saan xam naa waaye góoma ni loo jàpp la moo tax ñu ba ci tëddaaru ñëpp damay nga xamal ni loolu sab xoli saan rek la mën a doon waaye mënut a nekk dara loo xam te ni des koy jàpp ci suñu lamiñ léegi li mu wax fii nag ci mbir mi daa mel ni suñu lamiñ wax na ba àggal waaye li may wax dafa mel ni wax ci lu bari ndax buñ koy leeral ci li mu wax nii rek al waladu lil firaash walil aahiri al xajar mën nañ koo leeral ci ñaari angal bu njëkk bi mooy xadis bi dafa leeral boppam mu ni doom kat borom lal ba moo ko moom kon mawridul xadis wala sababu wurudil xadis mooy ab xuloo bu amoon la ab xëccoo ñu xëccoo comme ni mu ko waxee moom ci Abdu Zamaa yooyu te ñëpp xam ko xadis dafa ñëw ci ak xëccoo ga it ñëw ci doomi njaaloo joo xamante ne nii nekkul ci ab sëy waaye doomi njaaloo joo xamante ne nii yaayam dafa ne ci biir ab sëy maanaam yaayam dafa amub lal xadis bi ci loolu lay ñëw yaayam dafa amub lal wala baayam dafa amub lal ci digganteem ak yaayam ñoom ñaar daal ñu ci biir néegu sëy wala mu nekk ab jaamam bañ xëccoo nag mu ne ki bokku ci biir néegu sëy bi yow aw xeer lañ lay jox waaye ki ne ci biir néegu sëy bi kooku moo am doom ci maanaam kii nekk am lal moo am doom ci nga xam nga borom jaam bi ne ci këram nga xam ab lal la ci moom ndax jaam boobu moom moo soxna soo yor ñooy am mais kooku moo am lal bi kon xadis bi waxut ci doomi njaaloo ji ñuy wax ñun damaa xamul nag suñ Lamin fu mu jàppee ni foofu la ci lay waxee li tax nag mooy bayan jus bi ci xadis bi muy walil aahiril xajar am njaaloo kan moom xeer rek la moom dañ ko war a joxu xeer ndax du am dara du am tus daal maam ci gàttal wala dañ koo war a yar ci ay xeer ñaari kii yëpp bu fekkee lu lay fi ala kulli xaal yonent bi moom uutee jawaami'ul kalim lu muy wax day leer alayhi salaatu wassalaam te li mu wax fii ni walil aahiril xajar njaalookat bi moom aw xeer la moom xanaa kenn du wax ni waa ji rek moo njaaloo waaye ndaw si njaaloo wut xanaa kenn du wax ni waa ji rek moo njaaloo waaye ndaw si njaaloo wut aha kay ndaw si dafa njaaloo ndaw si dafa njaaloo bu fekkee xadis bi dañ koy jël ci angle bi ñuy waxe ñun te doomi njaaloo yoo xam te ne juddu ci biir ab néegu sëy yaayam du woon ab jaam ci kër ka nga xam te ni moom yaayam ko moom kañ ñëw njaaloo ci bu dee ci loolu la amul solo ndax dañ naan rek boobaa ki ñëw ci kër jàmbur njaaloo ci soxna si jàmbur kooku du am dara waaye nag lii waxuñ ci maanaam ki nga xam te ne dafa njaaloo ci kudu soxna si jàmbur ki njaaloo ci koo xam ne ki mu njaaloo du soxna si jàmbur kooku xadis bi waxut ci loolu comme ni ko Ibnu Usaymin taqriire wax ne xadis bi waxut sax ci maanaam doomi njaaloo joo xam te ne nii juddu ci biir néegu sëy juddu ci biir firaash waaye doomi njaaloo jooju waxut maa xadis bi ki muy wax mooy koo xam te ne nii maanaam ab lal am na ci diggante ba ab lal am na mooy maanaam ab jaam la ci kër ga ñu moom ko borom këram ab sangam sañ a ànd ak moom sañ a jaxasoo ak moom wala soxna la ci kër ga borom këram di jaxasoo ak moom benn waaye ñëw dugg ci biir néeg bi jaxasoo ak soxnaam ci fekk sëy ba amoon na juróom benn weer su boobaa dañ naan waa ji yaa ko jur lu mu laaxana amut xadis bi ci loolu lay wax comme ni ko Ibnu Usaymin taqriire waaye waxut ci maanaam zina boo xam te ne nii dara xew fa yooyu ci mbedd ma rek bokkuñ dara sequñ leen ñu njaaloo ñoom ñaar kooku la ñuy wax xadis bi kooku lay wax amma beneen xadis bi mu wax ni ayuma rajulin ahara bi xurratin aw ba xadis ba jeex wala du zina laa yarisi wala yuras xadis boobu tamit wax dëgg yàlla suñ Lamin
moo xam riwaayat Ibnul Wahyi la wala du moom xadis boobu noo ci mën a déggee ni maanaam laa yarisu wala yuras ci baayam rek la yonent bi li wax mooy laa yarisu du dond wala yuras deefu ko dond yonent bi teqalewul foofu diggante ndeyam ak baayam dafa wax ne du dond te duñ ko dond rek léegi li koy def liy jël mbir mi yóbbu ko ci baayam rek ni baayam rek lay waxal baayam du ko dond waaye yaayam da koy dond moom loola borom xam-xam ci ban xadis lañ ko jëlee xanaa du xadis bi kon ci beneen xadis lañ ko mën a jëlee mais doon xadis bi parce que xadis bi moom waxul ni laa yarisu min abihi wala yarisuhu abuhu waxul loolu dafa wax ni laa yarisu wala yuras du dond te duñ ko dond loolu rek la wax kon li ko jël taqyid ko ci baayam bañ koo taqyid ci yaayam loolu ijtihaad rek la ma doon su dee ijtihaad nag ñi wax ni baayam kat dañoo leerul ni moo ko jur moo tax du ci dond wala sharia dafa reconnaître sëy bi moo tax du dond ci baayam waaye sharia dafa reconnaître ànd gi njaaloo gi moo tax doon ci baayam mais njaaloo googu baayam ak yaay ñoo ko ànd def sharia bu ko reconnaître ci baayam waru ko mën a reconnaître ci yaayam tamit donte yaayam da koo ëmb ci biiram ba jur ko tamit maanaam ndox am ndox la woon ndox ma yaay ji am moom la baay ji am ci ndaw ci waa ji la leen wutale mooy ëmb ba rek loolu li ko gën a leeral mooy tey jii bu fekkoon dañoo boole seen ñaari ndox ñoom ñaari way dencante yi jox ko am machine mu ëmb ko xanaa kon bu boobaa dañ naan kon ndox mi kat ndoxum yaay ji waaye yaay jur ko ndax te ëmb ko loolu kay kon ay iskaalaat la yoo xam te ne nii des ko war a tontu te xam-xam rek ko mën a tontu moo tax ma wax ne li ma wax ne damay mufaaraqa tey damay wuute ak yéen tey damay indi leen waxuma ko ngir doyee dal la suñu lemin waxuma ko tamit ngir xeeb kenn wala dara ndaxte su doon looloo duñ la woo ngay ñëw di def waxtaan bi ndaxte sa xam-xam lañu wóolu ak doy loola ak kër ga bokk macha allah moo tax ñu jàpp ni man nga fee indi loo xam te ne nii day jëriñ nit ñi te indi nga ko tamit indi nga loo xam jëriñ na nit ñi bu baax a baax a baax macha allah teraanga yi nag moom du dara defaluñ la benn teraanga bu war a tax maanaam nga bàyyi sa xam-xam di wax ci leneen loo xam te ne nii bànneex la déet loolu xaacaaka sori nga loolu xam naa dañ ko wax nga tooy waaye teraanga moom kenn defalu la ko fi ndaxte li fi wax ci xam-xam mënee su laa defal teraanga yoo xam te ne dana dab loola abadan laa budda laa yàlla yumkin léegi su defee kon ñi nga wax ni ñoom Souleymane mi Yasaar ñoom Ishaq ibn Rahawi ñoom Abu Hanifa ñooy ñan waaw pourtant loolu mayees na la ko waxaat ci ni la ñi wax masala mi ci madahibul arbaa yi tamit ñooy ñan ndax ñii nii sax ñu ci ëpp ci ñoom ay taabi'oon lañ ñu ci ëpp ñoom ñooy sëriñ ñeele pourtant ñooy sëriñ ñi maanaam borom madahib bi ñu ci ëpp ci ñoom wala seeni donga ñooy sëriñ ñi borom madahib yooyu kon boo leen bëggee xeeb rek foog nga xeeb borom madahib yi kon beneen bi mooy ñooy ñan gi bu fekkee ci jublu maanaam dañoo wutee wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam xanaa kon du ci ñaari xadis yi nga wax fii alwaladu lil firaash wala lil aahir al hajar ndax booba xadis boobu ñaari maanaam ci biir néegu sëy lay wax wala biir néegu ak njaam buñ moom waaye waxut ci njaaloo goo xam te ne ca mbedd ma rek la amee te ñun ci masala moom la ñuy wax mooy li Abu Hanifa wax ne njaaloo goo amee ca mbedd ma te kenn weddiwut benn waaye rek ñëw ni maa jur doom ci ndaw si ni ko yaa jur su boobaa dañ koy dóor yar ko ba pare mu dond ko loolu waxi Abu Hanifa tamit ñëw na ci Abu Hanifa ci madahibul arbaa la bokk te damaa jàpp ni wuute wut ak xadis bi ndax xadis bi waxut ci lii laa min xarib wala min baid xadis bayeen bii tamit bi ni laa yarisu wala yuras boobu tamit waxut ni laa yarisu min abihi wala yarisuhu abuhu waxut loolu fal waladu zina la wax doom ji doomi njaalo la laa yarisu wala yuras kon buñ ne doon wut ci baayam rek la tax doonul ci baayam lépp teewante ci yaayam ba tax waru ko mën a doon ci yaayam ndax bu fekkee dañoo wax ni yaay ji day doon ci moom ndax moo ko ëmb su boobaa tamit manees naa wax ni baay ji day doon ci moom ndax am ndoxam la yor am ndoxam la ndax ñoom ñaar seen ñaari ndox rek la je ashahid mooy bu fekkoon dañ leen a boole ëmb leen ci beneen machine boo xam ne moo leen ëmb te boo xam ne am na ci ñoom ñu ëpp ci ñoom ñoo xam daganal lañ loolu boole ñaari ndox yu mel ni yoo xam te ni bay ñaari way dañ ci dañoo ko moom te fekk ñoom ñaar dañoo mënut seen sperme dafa mënta ànd ci seen i appareil sexuel moom mënta boole seen i sperme bañ ànd kon ñu boole leen ci beneen machine kon su boobaa bu doom ji juddoo pourtant yaay ji ëmb ko te pourtant dañ naan doomam la de kon loolu day wane ni kon maanaam laa yaris wala yuras googu ñu wax bëgg koo yemale ci bàyyi ji rek loolu moom muskila lay doon su boobaa lii nag comme ni ma ko waxee rek loolu laay waxaat ba tey du samay waxi borom xam-xam la yoo xam te ni dama ko indi ngeen nettali ko man it suñu la comme loolu li nga wax ni tontu woo ci wala dara wallahi kenn xañu la tamit kenn xañu la nga war caa mën a tontu comme li nga wax la rek waaye teewut tamit nag ñun dañ doon def ngir yëkkati xam-xam ak bëgg borom xam-xam yi gëstu ci indi ay solution xool waaye nekkul loo xam ne suñu moom xiifu bopp la boo xam dañ ko gëm ni lii nangam ak nangam ndax li tax mooy ñun suñuy fataawa li ñu ci laaj lañ tontu woon mooy li jumhur wax ba ci suñu téere bi ñu taarif lañ ci tontu mooy li jumhur wax waaye nag mawqif bi ñu nekkoon du woon mawqif fatwa waaye mawqif génne xam-xam la ak borom xam-xam yëngal leen ñu wax moo taxoon ñu doon def lu mel noonu ngir bëgg xam-xam génn waaye xaru daa wala alhamdulilah wa salaamu aleykum wa rahmatullah